dalee nag jàmm seen ànd ak seen YouTube TAS info seeni xabaar ci flash d'information yi ñu ñëw ak yéen ci nga xam ne moo di kii di Kilifeu moom Kilifeu lam xam le moo di ne lu jëm ci kii di Ngagne Demba Touré ak génnam ci réew mi dem fële ca Mali moom nag lam cay wax moo di da koy rafetlu ndax kat nee na loolu Ngagne Demba def daal daa nekk la xam te moo war ci moom ndaxte comme li nga xam te ne moo di li xew ci réew mi moom nee na ku nekk gis na ko nee na moom Ngagne Demba mu dem fële moo gën a wóor ci moom ci wàllum sécurité mag yee caaju ndaxte bu fi tooga nit ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi buur yi mën nañ ko daal di jëli placé ko sous mandat de dépôt wala leneen wala tamit bu fi toogee ñeneen ñi nga xam ne ñoo di ay nervi ci aju moom mii di Kilifeu dalati na ci biir nervi yi te naan mën nañ ko faa fekk bu ba ñoom itam saaxee ko wala tamit ñu dóor ko wala tamit ngir lu jëm ci wàllum jël bakkan sax mën na am ci réew mi bu fi tooga nit ndaxte lépp dara wóoru ci jamono ji loole lépp moom Kilifeu da ko daal di xamle ci ay analyse yoo xam ne doon na ko def ci Ngagne Demba Touré ak ci génnam gi ndaxte ci fàttale moom Ngagne Demba Touré démb lañ gis benn publication moom ne def na ko ci nan kat génn na réew mi dem fële ca Mali comme bu amul fii ab jàmm ko dal moom mu dem fële ca Mali ngir mën a am jàmm ak dal gi nga xam ne moo jawaat kenn xamee sagul nag fa nga xam ne fa la jaar waaye daal gis na ko ci ab àll ak mbooy ak yi ci aju mu cay dox ak xuus moo tax ñu bëri njort ni kon na ci biir frontière yi ci la jaar wala feneen waaye daal la am ba des moo di moom Ngagne Demba Touré daal dinay génn réew mi dem fële ca Mali. wéy leen di ànd ak seen YouTube TAS info di abonné ngir man dem lépp jëm na ci ay flash d'information 24 heures sur 24.